Bismillahirrahmanirrahim. Bi nga xamne moy juromelu planète yi nga xamni ñoy système solaire bi juromel bi mom lañ wax Jupiter nak matna fukki yoon ak ben nu mu ëppé suuf si digëntam ak jant bi matna 78 millions de kilomètres. 778 millions de kilomètres non la sori jant bi mom Jupiter. Amna li ñu wax la rotation ni muy dawé di rouler di wër bopam nga xani moy génné bëccëgam ak gudem 10 heures de temps la mom mo gëna reuy ci système solaire bi ba paré gëna gaaw ci ni muy rouler buy wër bopam 10 heures de temps mu wër bopam kon mom bésam 10 heures de temps la journée bi jeex bëccëg ak guddi gi jeex. Amna li ñu wax la révolution 14 sana wa 9 ashur 11 ans et 9 mois lay am dooro wër jant bi kon mom atam non la fukki at ak ben ci ñun yu tegal juroom-ñeenti weer lay door wër jant bi ak vitesse bi muy daw yépp parce que dafa sori jant bi motax. Planète bi di Jupiter amna lu ëpp juroom ben fukki satellite naturel ñun ben lañ am muy weer bi mo am na ci lu ëpp juroom ben fukk sonde biñ mëjë def sax gis nañ ne am na 92 satellite naturel weer bi am na ci juroom ñen fukk ak ñaar ci sonde bi nga xam ne moom lañ mëjë def. Néna satellite naturel yoyu bi ci gëna mag yi ci gëna mag ñent la benn bi ko ñu wax Ganymede am bu ñu wax Callisto bu reuy la ak Europe ak Io. Planète bi di Jupiter planète gaz la moy première planète gaz ci majmuatu samsiya yi ñu rombon yépp xeer la bi gaz la tang lool nak kawkabu Jupiter bi planète bi di Jupiter amna 91% ci lan ci walu hydrogène matière hydrogène amna ci lolu amna 13% ci walu matière ñu hélium amna gaz méthane amna vapeur amna ammonia mom planète bi di Jupiter. Système planète bi ci système solaire bi mom lañ wax Saturne moy planète bi gëna rafet ci système solaire bi digënté mak jant bi nek na milliard 1 milliard ci ay kilomètres yu tégal 43 millions de kilomètres 1 milliard yu tégal 43 millions de kilomètres mom non la sori jant planète bi di Saturne mo ëpp suuf ci 4 fois ko natalé. Amna lañ wax la rotation pour mëna génné journée bëccëg bi ak gudem 10 heures de temps la comme Jupiter bu amé 10 heures de temps rek ben journée jeexna. Mais amna lañ wax la révolution muy daw di wër jant bi 29 ans lay daw et 4 mois 29 ans ñaar fukki at ak juroom ñeent yu tégal 4 mois dina ko am dooru wër jant bi ak vitesse bu muy daw parce que dafa sori bidéw la bo xamné rafet na ba jéggi dayo parce que dafa am lu ñu wax ben ceinture bo mu ñu wax la ceinture daanu comme zaaru ay laaf la rafet. Planète bi di Saturne amna juroom fukk ci ay satellite naturel comme ñu ne weer bi ñu am ben mo amna juroom fukk mom tam gaz la moy deuxième planète gaz ci système solaire bi nga xamne moy septième planète ci système solaire bi ñu ko Uranus moy ñetteelu planète bi gëna reuy ci système solaire bi digëtam ak jant bi mat na ñaari milliards 2 milliards 88 millions de kilomètres ñaari milliards yu tegal juroom ñett fukki millions ak juroom ñetti millions digëntam ak jant bi non la sore jant bi mom ci bopam amna lañuy wax la rotation parce que day wëndelu pour bëccëgam ak guddem mëna genn mu am ben journée mom 17 heures de temps moy bésam
bu rouler bu dawee 17 heures de temps ci lay rouler benn yoon suuf si dem na 24 heures kon moom bésu suuf si mu ëpp bésu Uranus mais am na li ñu wax la révolution pour mu daw wër jant pour mën a am 1 an 84 ans lay am 84 ans dina ko am door wër jant bi ak vitesse bi muy daw juróom-ñetti fukki at ak ñeenti at bu ko dawee door wër jant bi et planète bi di Uranus am na 27 satellites naturels weer bi ñoom moom am na ci ñaar fukk ak juróom-ñett moom moo gën a rëy suuf si ñeenti yoon Uranus ñu ngi ko trouvé par hasard ci benn astronome anglais bu ñuy wax William Herschel ci 1781 ci la ko gis planète bi di Uranus gaz la am na 80% hydrogène 15% matière hélium li ci des nag gaz méthane la ak yeneen matière 8e planète bi ci système solaire bi ñu ko wax Neptune mooy 8e planète bi digganteem ak jant bi mat na 4 milliards ci ay kilomètres yu tegal juróomi million 4 milliards 5 millions de kilomètres noonu la sore jant bi moom Neptune ci distance moyenne mais léeg-léeg mu gën a sa ëpp loolu fu muy jaar bu dee wër jant bi planète bi di Neptune ëpp na suuf si 4 yoon li ñu wax la rotation pour bu dee tourner moom ci boppam pour mën a génn benn journée bëccëg gi romb guddi gi romb 16 heures de temps lay doon fukki waxtu ak juróom benn kon ñun une journée moo gën a yàgg journée 6 heures de temps rek la 16 heures de temps 16 heures de temps mooy fukki waxtu ak juróom benn mais am na ñu wax la révolution pour mu daw wër jant pour mën a am at 165 ans lay am door wër jant bi téeméeri at ak juróom benn fukki at ak juróom ak vitesse bi muy daw door a wër suuf si benn door a wër jant bi benn yoon muy 1 an ci planète bi di Neptune am na juróom-ñetti satellite naturel comme weer bi ñun ñu am ci benn moom am na ci juróom-ñett bi ci gën a mag biñ ko xoolee moo gën a mag ci satellite yi ñu ko wax Triton am na bu ñuy wax Proté bu rëy la ak Nereide ak bu ñuy wax Naiade yëpp satellite yu mag la planète gazeuse la moom planète bi de roche de gaz la am na 15% ci matière hélium am na hydrogène aussi li ci des nag yeneen matière la Neptune bi mooy dernière planète ci système solaire bi waaye nag ginnaaw bi ñu yaakaaree jortu jàpp ni moom juróom-ñetteel la woon am na beneen di juróom-ñeenteel moom mi mooy dernier pendant 76 ans juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn li ñu jàppoon mooy moom juróom-ñetteel la am na beneen bu ko juróom-ñeenteel waaye ci 2006 ci lañ xool bu baax appareil yi ñu gis ne ndakante woo Pluto miñ jàpp woon ne mooy juróom-ñeenteel planète ndakante déedéet kon ana Pluto nekkatul juróom-ñeenteel planète ci système solaire bi ci liñ jàpp léegi ndakante benn planète la bu ndaw li ñuy wax planète naine bu ndaw par rapport ak yeneen planètes yi nga xam ñooy système solaire bi ndeke bi ñu xoolee gis na moom nekkul ci système bi nekkul ci fi planètes yi féeyee mi ngi nekk ci ceinture bu ñuy wax la ceinture de Kuiper benn ceinture la boo xam ni ñu ko la ceinture de constellation benn barrage la benn ñekk la buy protéger planète gazeuse fi ñu yem moom mi ngi foofu ànd ak yeneen planète foofu ci la ceinture de Kuiper ñoom ñooñu nag Pluto bi mooy bi ci gën a jege jant bi digganteem ak jant bi nekk na 5 milliards et 92 millions ci ay kilomètres noonu la sore jant bi mooy bi gën a jege jant bi ci groupe ba mu bokkal fële ci ceinture bi boo ko rombee am na beneen planète comme moom bu ñu wax Makki
boo continuer am na bu ñuy wax Eries beneen bu ñuy wax Sirius ak Haumea ànd ak yeneen corps céleste yeneen planète yu bokk ñoom ne foofu yoo xam ne mat nañ 97 boo leen boolee tey ak juróom-ñetti planètes yi ak juróom yee dafay nekk 110 planètes dinañ mas a dem insha allah planètes yi nekk ci système solaire bi mat 110 ñu togg rek te ñoragul ndeke yi ñoo fi nekk pour le moment mais trouvé nañ 97 planètes ak yeneen 4 yu bokk ak Pluto ñu bokk ci biir centre ñu nekk ci biir centre bi ñoom ñi dañuy feey di wër jant bi pourtant ci biir centre bi ci biir ñag boobu ci la ñuy wër mais ci sens contraire ni ñuy wëree sens inverse rétrograde au lieu que ni planète di jëm ñoom non contraire bi lañ jëm beneen côté lañ jëm waaye ci système solaire bi ci la ñu bokk lu ñuy toggale te ñoragul juróom-ñetti planètes yi la ñuy compter pour le moment ñu génn ci bulletin boole ko yële insha allah dinañ mas a dem ba système solaire bi planètes yi ci nekk 110 planètes boo rombee fii ñoom ñu ngi fii ci biir centre bi yaatu na lool yaatuwaay bi rek mi ngi nekk 50 wahdatan falakiyatan 50 unités astronomiques waa astronomie dañuy dem ba yàgg dootuñ mën a natt ci ay millimètres dootuñ mën a natt ci ay mètres dootuñ mën a natt ci ay kilomètres dootuñ mën a natt ci ay millions kilomètres wala ay milliards de kilomètres dañ ci ay unités la ñuy natte léegi la centre Kuiper bi ay unité lañ koy nattee ay unité astronomique gis nañu 50 unités astronomique noonu la centre bi yaatoo te benn unité astronomie mi ngi nekk 150 millions de kilomètres boo ko seeti yaatuwaayu centre bi dem na 5 milliards 700 millions 5 milliards 700 millions de kilomètres noonu la centre bi yaatoo yooyu yëpp fa la ñuy fee ci biir et moom ni muy rouler di wër jant bi di wër boppam moom am na rotation pourtant am na lu ñuy wax la révolution nga xam day daw di wër jant bi pour mën a am benn at pour mu wër jant bi ak vitesse bi muy daw mën na 247 ans 247 ans ci ñun ñaari téeméeri at ak ñeent fukki at ak juróom-ñaar lay daw door a wër jant bi beneen muy benn atam ngir sori bi mu sori ak fa muy daw ci ceinture bi ni mu sore jant bi Pluto am na ay satellite naturel pourtant bi ko ci gën a jege ñu ngi wax Charon moom dafa tolloog genn wàllu Pluto et bi ñu jeexalee la centre de Kuiper bi planète yi di fay nii des na de système solaire bi des na lu ñuy wax xaymatu ordre le pavillon d'ordre benn pavillon la moom la yàlla protéger système solaire bi kon ne lu wóor ne système solaire bi yaatu na gis nga ci gàttal bu ñu liggéeyoon benn appareil buy daw 17 kilomètres par benn seconde muy daw 30 000 ans lu tax ñu génn système solaire